dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo. asalaamaaleykum yéen ñi suivre seen bi di Albasir TV maa ngi leen nuyu te leen ziar bu baax te di leen dalal jàmm ci seen bi. Sénégal amatina ndam lu rëy ci kanamu réew yu bëri ci ginnaaw concours bi nga xamante ni moom la doon amee la fee ca Arabie Saoudite concours international Mohamed Gueye jël na paie ca concours boobu maanaam raw na sa concours boobu noonu ñu indi leen tuuti ci jàng mu neex mi nga xamante ni moom Mohamed Gueye fa la jàng moom la jàng ci Arabie Saoudite. نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. yéen ko dégg noonu ci jàng mu set mi te sell te am maana jàng mu kawe mi te neex mi nga xamante ni moom Mohamed Gueye jàng na ko fee ci Arabie Saoudite ba mujj jël première ñoo ngi koy félicité bu baax ci ndam li di wax ni yàlla na ko jik waaye duggulee Sénégal yàgg naa jël ay concours international ay ndawam di ko jël waaye di dëggal wax ja Serigne Touba doon wax naan malakani alxuraana tam lii kan yadun mooy yàlla buur bi moom loo na ma alxuraan moom joo xamante ne ju sax la. moo tax mën nañ ni ndaw yi Serigne Touba yi ñooy jël concours international bi fu ne ci Dubaï ak yu ci mel noonu ci fàttali concours bi gën a mag concours du monde bi weesu ki ko jël mi nga dëkk fee ca Touba kon daal Serigne Touba moom alxuraan.